saaru tawba saaru baraa saar wu ne ci alquran bind nañu fa bismillahi arrahmani irrahim ci bopp ba ci mushafu Usmaan bi nga xam ni moom la ñu tudde al mooy yaayu masaaxif yi yëpp ndax mushaf yëpp ci lañ ko copier kooka saxaaba yi bind ñu woon ci njëlbeenu baraa bismillahi arrahmani irrahim lu ko waral nag tàmbalee ca saxaaba ya ba léegi am na ñoo xam ne dañ daan wax ni moo lan faal dañoo niroo ay xise ba nga xam ni am na ñu jàpp ni da doon wenn saar moo tax dañuy bind mushaf bi comme li werante nañ lan faal ak baraa ay wenn saar la am léegi ndax seen wax yi def seen mawdoo yi dafa niroo seen lépp niroo bu ñuy jàng saar wi da ngeen ko doo yëg ni sax yaa ngi ci weneen saar moo tax ñu bàyyi fi leer ngir ña wax ni ñaari saar la bañ fee bind bismillahi arrahmani irrahim ngir sàmmoonteeg ñu ne wenn saar dong la ñu bàyyi fi weex boobu am na ñu ne illa bi leneen a ngi ci lu ànd ak loolu beneen illa boo xam ne yëpp ñoo ci daje nazalat awalu baraata bi sayf mooy dajji kóllëre tebbi kóllëre ya nekkoon diggante yàlla ak Quraysh ak jàmmoo ga nekkoon diggante yàlla ak éfar yi saar wi moo dagg kóllëre googu mooy at mi ñuy wax ama xajj Abu Bakar bin naas ajug Abu Bakar booba ca la njëlbeenu saar wi wàcc Abu Bakar yàlla yonent bi nee na koy na nga njiital aj gi den boobu aj yonent demut Abu Bakar dem ba ca yoon wa wóoloowul ak dégg nga laaya wàcc andi njëlbeenu saaru baraa jox yonent bi ndigal ni ko na nga seet ci ñu sës ci yow ci bokk ko dem jàng ko fa Màkka yéefari mu daal di ne Ali ibn Abi Talib ñëwal dem Ali dem ba mu jotee Aboubacar ci yoon wi mu ni ko amirun aw ma'mur yaay nekk njiital yoon wi wala ku mu ni ko de ma'murun man du ma doon njiit li waaye nag yonent bi moo ma yónni jox ma aay yii ma war a jàng Aboubacar tiit daal di wënji koo foofu dikk ci yonent bi ali te boo dox na lu sorekat dikk ni ko nag mbaadu dara xew mbaadu da yàlla dafa wàccee ci man dara lu ma ayibal mu ni ko dara wàccul dara xewul lu dul mbir la moo xam ne dañu ni ma na ko ki ko féete woo jotal yéefar yi na doon ko sa mbokk mu takk ci yow moo tax rek waaye yow yaa nga ca sa kii ga nga ni woon Aboubacar dikk doon amiru haj bi ali yu nit dikk yor ayaat yi nga xam ni mooy wane ni kollëre gi yàlla ak yonent gi mu jàppoon ak yéefar yi tedd nañu ko wàcc nañu ko mu jàng ko ci digg arab yi ñu di ko dégg mooy laay yi ñuy jëkk a jot ci saar wi dana dem ba war a sore ci dana war a ñeen fukki aaya mbaalu ko dégg madaniyatun madina la wàcce itam nag moom saar wi njëlbeenu saar wi amul bismillahi arrahmani irrahim mooy baraatun lii day ak dañ talu la min allahi wa rasulihi nee na ak dañ ci kóllëre gu yàlla dañ ci kóllëre gi yéefar yi yone nit dañ ca baraa ak dañ la min allahi wa rasulihi jëm ci ñaan ila alladina jëm ci ñi nga xam ne ahadtum da ngeen jàppoonte nag ñoom ak daalante min al mushrikina ci yéefar yi way bokkaale léegi na ngeen leen wax ni fasixu fi l ard na ngeen dox na leen neexee di wóolu ci kaw suuf si kenn du joteeg yéen dara arbaata ashhurin diiru ñeenti weer dong nee ñu kori diggi tabaski tamxarit yenti weer yooyu daal moom la ñu leen may dele fu mu jeexe daal na ngeen xam ni déclaré nañ leen guerre amatunoo yéen jàmm waala moo xam leen ne annakum ni ki yéen ak lu ngeen mën def xayru mujizillahi doonu leen ñuy mën a raw yàlla du ngeen ko mën a raw wa anna allaha te ngeen xam ne yàlla muxsil kaafirina kuy toraxal yéefa yi la loolu na ko am alin jàng ca kaw ñuy dégg wa azaanun lii ak xamle la min allahi wa rasulihi bu jóge fi yàlla ak yeneen ñu ngi leen di xamal jahran ni ma ngi ko xamle ila naasi jëm ci nit ñépp yawmal hajjil akbar ci bisu aj gu mag gi mooy bisu tabaski bi aj gu mag boo déggee xam nga umra dañ koy wax hajjul asxar umra dañ koy wax aj gu ndaw moo tax mu ñuy waxit aj gu mag maanaam aj dëgg ajul islam gi mooy aj gu mag umra ñu di ko wax aj gu ndaw ndax moo aj benn jëf la ñu bokk waaye nag taxaw arafa bokku ci dégg nga ak yeneen
yi nga xam ni aja koy moom umra amu ko ñu bisu aj gu mag te mooy bisu aju l'islam gi nee na ak xamle la ñuy xamle gu yàlla ak yonent xamle ni anna allaha ni ki yàlla bariun ku dañ la min al mushrikina ci yéefar yi wa rasuluhu yonent tamit ku dañ la ci kolle rek yéefar fa in tubtum amaa nag bu fekkee ni tuub ngeen nag kéefar gi fa huwa xayrun lakum kon moo gën ci yéen moo leen di may jàmmi àddina ak texeg alaxira wa in tawallaytum bu ngeen du mooyoo bañ a gëm nag faala moo xam leen ba tey ni annakum xayru mujizillahi ni ma leen waxoon du ngeen ñuy mën a raw yàlla mukk wa bashiru alladina kafaru na nga leen bégale mokke leen la jublu din de baanaa na nga leen tiital na nga leen xamal daal ni bi azabin alimin ci mbugal mu mettee ngi dikk ngir seen ñàkk a tuub continue ci kéefar te mooy safara ci alaxira ak rey fii ci àddina illa alladina aahadtum lu dul nag ñi nga xam ne yéen a kóllëreneen toog ñoom min al mushrikin summa lam yanqusukum gannaaw ga wàññi wu ñu leen sey an dara seen kóllëre ga jéemuñu caa tebbi dara ak lu mën a xew ci seen mbokki arab ñoom ñu ngi jàppanteeg yéen kóllëre ñooñu ñoom walam yugaahiru alaykum ahadan nekkuñ dimbalante wu ñu benn yéefar dal ci seen kaw ñu nga jàpp seen njàmbur kooku fa atimmu ilayhim ahdahum ila muddatihim ñooñu na ngeen leen matalal kóllëre ga ngeen jàppoon ak ñoom nekk leen ca na ngeen ko sartante woon ba seen dat ba ngeen leen mayoon jeex su boobaa ngeen déclaré leen guerre comme ñëpp kat yuhibbul muttaqina dafa bëgg ñi amug ragal yàlla su fekkee weer yi ñu xarma aramal yant yooyu nu waxoon jeex na kon faqtulul mushrikina na ngeen rey yéefar yi xaysu wajadtumuhum fu ngeen leen fekk ci guerre yi rey leen amul tàggoo waxuduhum jàpp leen comme ni ngeen jàppe woon waa Badar di leen rey ëllëg mbaa ñuy joxe njot mbaa leneen lu ngeen def ñetti anama ci dagan lépp wax na ci awalu xitaal yeneen yaar nee na xata ida asxantumuhum su ngeen leen reyee rey gu metteeg jam-jam yu metti ba not leen fa shuddul wasaaq yeew leen yeew bu dëgër yow bi nag lu cay mujj fa imma mannan baadu wa imma fidaan xata tada alxarbu aw zaaraha saaru madina woowule bu boobaa nag benn bu leen neexee ngeen jégal leen noonu bu leen neexee tam ngeen laaj leen ay njot ci alal loolu xata tada alxarbu aw zaaraha ba seen guerre di dal seen digganteeg ñoom fu ngeen leen fekk xaysu wajadtumuhum waxuduhum waxsuruhum te ngeen leen quarante maanaam wër leen ci dëkk yi ci seen xilaat xosoon yi duñu génn ba ñuy jébbalu ci lislaam wala ñu jébbale jëm ci wàcc guerre ñu rey leen waqudu lahum kulla marsadin na ngeen leen toogal tunglu leen ci bépp yoon wu ñuy jaar bu leen may jàmm booba day jullit ñi ñu ngeeg seen activité taarkaala ak seen doole ak seen te doole ji kat du dooley alal du dooley gànnaay dooley gëm rekk la woon gëm gu doon moo doon seen doole de ba léegi de bu nu ko yàlla joxoon ngëm yooyee nu doole joojee noo leen ko ëppale sax waaye nag googa dooley ngëm fu ko nit di jële ndax gis tegg sa xar kanam ci xar kanu yonent bi dana def ci xolu jullit dégare ngëm boo xam ni su ko gisul bu doon dund téeméeri atit mën na ca bañ a àgg loolu nag moo ko def looloo ko def gis ko ànd ak moom waxanteeg moom jëflanteeg moom kooku la muy def ci xolu jullit dee su ko mën fàggu ci lu dul loola xanaa da ngay am leneen loo yow it loo xam ne yàlla la ko may waaye de fa saxaaba yi àgg ngëm moom dana jafee àgg fa in taabu tàng bu ñu tuubee kéefër gi wa aqaamu salaata wa atawu zakata ñu def julli gi ni mu ware ak def asaka ni mu ware kon fa xallu sabilahum na ngeen leen bàyyi bu leen wala laa tataarradu lahum bu leen jéem leen a gaarlooti ci wenn ay booba inna allaha ndax yàlla gafuru rahim ku jéggal la ku yërëm la ñeel képp ku tuub wa in ahadun min al mushrikin istajaarak su fekkee kenn ci mushrikin yi dafa làqu si ci yow ngir bëgg nga may ko wóolu te bañ ko rey fa ajirhu na nga ko wóolul may ko ijaara làq ko maanaa na nga ko bàyyi mu raw xatta yasmaa kalaam allah na nga ko téyee nag ba mu dégg waxu yàlla ji ñu jàng alquran fi moom ndax seen kéefër gi
dañoo bare dégg nee ñu te xamuñ ci dara ñu naan kay Màkka am na waajuy woote ni yonent la ma ngay def lii ma ngay tappale ma ngay loolu yàq na seeni xel waaye nag léegi bu ngeen ci jàppee kenn ku dikk làqu si ci yéen te yee leen ko ba jàng alquran mu dégg ba mu xamal boppam ndax li mu daan dégg noonu la wala bokke naag wute naag li mu daan dégg su déggee alquran ba yeggal nag summa abliqu topp na nga ko jotale mamanahu place wóoloom fa mu dëkk dem ba ci ay bokkam xam ni jàqatul benn noonu bu ko dogale nga bako foofa bako xelam nag ba xam moom ndax dana nangoo gëmal boppam wala day ànd ak mbokki yéefaram bu boobaa nga dellu di séq ak ñoom la nga daan séq ak yéefar rek zalika loolu bi annahum ndax ñoom qawmun nit lañ ñoo xam ne laa yaalamuuna duñu xam ki xamagul nag mutu la gaaw a daal di rey ak yooyu da nga koy fexe ba mu xam su xamee ba yeggal bañ inaadan ngir dëng nag su boobaa loo ko def baax kayfa yakunu lil mushrikina ahdun inda allahi wa inda rasuli nan la ay yéefar di mën a amee kóllëre fa yàlla ak yoneen maanaam duñu ko am illa alladina aahadtum inda al masjid al haram te nu doon ko lu dul ña nga xam ni da ngeen a daalanteeg ñoom kóllëre bàyyi geer ba waxtu sàngam te ngeen kóllëre wante ko masjidul haram maanaam xaram ba rek la waxul xusóol su jàkka ja mooy bisu Xudaybiya rek la te mooy Quraysh ñooña fa mastaqaamu lakum féeg ñi ngi leen di jubal ci kóllëre ga ngeen jëfandi woon teggi wuñ ca dara ñooña fastaqimu lahum jub leen ñeel leen ñoom itam la ko tebbi moom sulxu Xudaybiya ba kat ci Quraysh la jóge ba ñu dimmilee banu Bakr ci banu Kinaana ñi nga xam ne dañoo àndoon ak yonent fa mastaqaamu lakum fastaqimu lahum inna allaha ndax yàlla yuhibbul muttaqin dafa bëgg ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla wattandiku lu muy tere te ñoom itam yonent nekk na ci seen kóllëre taxaw ca ni yàlla wax ba ñoom ñoo ko feddali noonu la mel léegi nag ñoo dimbali banu Bakar seeni xarit àndu ñoom xeex waaye dañ leen a abal ay dañ leen dimbalee jox leen gànnaay yu ñu xeexe loolu bokk ko def ci xeex bokk nga ci kayfa nan la ñuy amee kóllëre wa in yazharu alaykum te bu ñu leen jekkoo laa yarqubu fiikum dootuñu sàmm ci yéen illan ak jege ñaaleeg mbokk wala dimmatan du jógee ni kóllëre bu ñu jàppoon ak yéen nan la ñuy amee seen kóllëre yurdoonakum bi afwaahihim dañu leen di kontaandoo ci seen i gémiñ di leen wax lu dul dëgg wax ju rafet ju neex wa taaba qulubuhum te seen i xol bañ na lamiñ yi ñuy wax koog yéen xol ya nangu ko faasiquuna ñu génn topp lañu maanaa te mooy dañuy tebbikati kóllëre kon faasiquuna lañ ne yéefar kay humul kaafir wal kaafiruuna humul faasiquun ishtaraw bi ayatillahi ñu ngi attana weccee aaya yàlla alquran yi ñu waroon a gëm jëfe ko texe àddina ak alaxira ña ngi ko weccee ñu ngi ko jënde samanan qalilan njëgg tuuti mooy ndax àddina rek la ñu ko jënde te àddina tuuti la wa ma alxayaatu dunya fi l axirati illa qalil àddina tuuti la ci wàllu alaxira di fa saddoo tax ñuy wëlbatee an sabilillahi wacc diine yàlla ku ci bëggoon dugg innahum ñoom day saa ma kaanu yaamaloon lu bon la lool li ñu nekk di def lu bon la laa yarqubu mën a fi muminin illan wala zimma du ñu gardeel jullit ak jege ñaale wala kóllëre wa ulaika humul mu'tadoon ñooñu ñooy ñi jéggi fa ñu waroon a yem àgg ci lu ñu warul woon def fa in taabu waaye bu ñu tuubee gannaaw ga wa aqaamu salaata wa aatawu zaka ñu def julleeg azaka kon fa ixwaanukum ñoom seeni mbokk lañu léegi fi diine ci diine lahum ma lakum wa alayhim ma alaykum wa nufassilu l ayaati dañuy biral aaya yi li ngeen war a defeeg li ngeen warul a defe li qawmin yaalamuuna ñeel nit ñoo xam ne danañu ko xam seetlu ko xam ne lii mooy tashriicul qawim bi nga xam ne ci la salaaxu dunya wal axira ci la nekk wa in nakathu aymaanahum suñu firee nag seeni kollëre ya ñu jàppoon ca ba ñuy doolante seen ngiñ ya ñu kile woon mooy mawaasiq yi daal min baadi ahdihim ci gannaaw seen kollërenteeg yéen wa taanu fii diinikum te ñuy saboté seen diina ji di ko ayibal kon fa qaatiloo xeex leen ak ayimmatal kufri njiiti yéefar ya seeni kilifa dégg nga innahum ndax ñoom laa aymaana lahum amuñu yenn kóllëre ndax duñu ko jàpp laallahum su ko defee ndax ñoom yantahoona ñu yem su ngeen xeexeeg ñoom wan leen seen force yéen xëy na ñu bàyyi kéefar googu ñu nekkoon alaa tuqaatiluuna lan moo leen di teree xeex ak qawman ñoo xani
nakasu aymaanahum firi nañu seen kolëre yi ñu giñoonte woon ak yéen wahammoo bi ixraaji rasuli te ñoo itte woon a génnee yonent bi màkka ba ñuy diisoo nu ñu koy def dañu koy reyam dañu koy def léegi la wahum te ñoom bada'ukum ñoo leen jëkk a tàmbali awwala marratin ñoo leen jëkk a tàmbali xeex fa ñu demee xeex ak Xuzaa ñii seeni xulafa ñu dem ànd ak Bani Bakr xeex ak ñoom ataxshawnahum ndax da ngeen leen di ragal a xeex ak ñoom maanaam laa taxshawhum bu leen ragal fallahu axaqu an taxshawhu yàlla moo gën a yelloo ngeen ragal ko su ngeen dee ragal dara nay yàlla in kuntum muminina su ngeen doonee ñu gëm di ngeen woote kon def leen loolu kon ngeen feeñal seen preuve ngëm qaatiluhum xeex leen ak ñoom yu'adibhum allahu bi aydikum yàlla dana leen dugal ñoom ci seen loxo yii yéen wa yuxzihim dana leen toroxal wa yansurkum alayhim dana leen dimbali ci seen kaw ak lu ñu bare al adad ak adat mooy mbooloo udat mooy bagage ak matériel xeex ak lu ne wa yansurkum alayhim wa yashfi sudura qawmin muminin su ngeen ko defee yàlla dana faj naqaru xolu jullit ñi gëmoon yàlla yépp ngir lañu leen daan def te mooy banu Xuzaa ñooñu wa yudhib dana dindi dana demal xayza qulubihim mer ma nekkoon ci seeni xol dégg nga wa yatuuba allahu ala man yasha bu boobaa yàlla dana nangu tuub ci ku ko soob nag delloo ko ci lislaam ni ki Abu Sufyaan soob na yàlla mu delloo si ko ci lislaam gannaaw bu mu àndee Quraysh lu yàgg xeex ak yeneen lu yàgg yow mu Uhud kenn gënu ko ca garaaw wallahu alimun hakim ku xam la ku xereñ la am xasibtum mu ndax da ngeen defee an tutrakoo des na leen banoonu yéen jullit an taqulu amanna gëm nanu noo ngi ci l'islam day tax nag ñu baleen bari na examiner ci ay kile an tutrakoo da ngeen defee des leen di banoonu wala maa yaalam te xamagul maanaam feeñalagul allahu yàlla alladina ñi nga xam ne jaahadoo minkum danañu jihaad ci yéen te sellal jëf ja walam yettaxidoo ak ñi nga xam ne jàppuñu walijatan xaritu sekkari biir min doonillahi wacc yàlla wala rasuli ak du jegee duñu ko def wacc yàlla ak yonentam xanaa yàlla ak yonentam la ñu def seen wali duñu muwalaatu kuffaar wutuñu daal benn walija xaritu biir bu ñuy dugganteel muy xam seen sekkari budul yàlla ak yonent wallahu yàlla xabirum bi ma taamaloon ku xam li ngeen di def la kon bu ngeen yeboo wattandiku maa kaana lil mushrikina lii lépp day ci ayat yi aliyun jàng fa kanamu yéefar yi ñuy dégg la maa kaana lil mushrikina nekkul ñeel yéefar yi le an yaamuru masajid allahi ñuy nekk ni ñu ngi dundal jàkkay yàlla dañu fay ajak dañu fay umraak dañu fay def ay qurbaan ak dañu fay lépp léegi loolu gannaaw ren lay jeex loolu leen danoon ca def maa kaana lil mushrikina an yaamuru masajid allahi ñuy dundal néegi yàlla yi shahidina ala anfusihim bi te fekk ñu ngi seedeel seen bopp ci diine kéefar la ñu ne ñooñu kooku ñeelu leen ñuy dundal diine yàlla ulaika ñooñu habitat amaluhum seeni jëf perte na yàqu na ngir chartu qabool ba moo amut te mooy iman billahi fa inna charta qabuli al amali wal jazaa alayhi innama huwa al imanu billah waaye yéefar amul jëf ji ñu koy fay alaxira wa fi naari hum xaalidoona te ñoom ñuy sax faw ci safara la ñu doon innama yaamuru masajid allahi kenn du dundal jàkkay yàlla yi yàlla di nangu lu dul ñii may bëgg a wax du dundal fa néegi yàlla yi man amana billahi lu dul fa gëm yàlla wal yawmi al axiri mu gëm alaxira bis bu mujj ba te mooy gëm na dekki wa aqaama salata wa aata zakata muy def ni jullit ñii def di julli nañu war jullee di joxe asaka niñ ko war a joxe walam yaxsha illa allaha te ragalul kenn ku dul yàlla la muy def yàlla dong nga tax muy def la muy ba yàlla tax muy ba waaye fa asa ulaika kon xëy na ñooñu le an yakunu min al muhtadina ñu bokk ci ñi gindiku cey yàlla xaw ma kañ la ñuy dem ba mën a naagu ban lii lépp ku ko def mënoo dogu rek ni ñooñu ci ñi gindiku la ñu xanaa naan xëy na ñooñu danañu nekk ci gindiku yàlla du xëy na ndax lii dikk tey ëllëg leer na ko waaye nun la bëgg nu dese xëy na ji te bañ a naagoogun góorgóorlu leenu ci julli góorgóorlu leenu ci asaka góorgóorlu leen ci def lu baax saraxe waaye nan yaakaar rek bu nu daal di naagu kat falaa yamanu makrallahi illa al qawmu alxaasir loolu moo tax ndax yàlla
soppandiku dafa ko yomb te sañ-sañam rëy ajaaltum ndax da ngeen a def ci seen pas-pas siqaayatal xaaj ji nandal gi ngeen di nandal ajkat yi li nga xam ne moo doon wadifatul abbas fil jahiliya siqaayatul xujaaj yi moo ko amee woon te fal gu rëy la kat ndaxte siqaayatul xaaj dafa am kees alal yu ñuy cotiser ca jahiliya daj di ko dajale koo xam ne moo yor siqaaya xujaaj yi seen nandal moo yore kees googu abbas nag ci loxoom la loolu nekkoon fil jahiliyati ak pal la woon gu rëy te dafay aajo ñu ko cay jàppale ñuy liggéeyandoog ñuy liggéey ci moom mu ne loolu nag booba na ñuy puukare nag ku ne naan maa def nangam abbas ni man maa yor siqaayatul xaaj mu ne nag ajaaltum ndax da ngeen a def siqaayatul xaaj amee nandalu xujaaj yi wa imaratul masjidil xaram ak di defar masjidul xaram su ma tee tabax nga tabax su ma tee peinture su ma tee sàng nga sàng yooyu da ngeen ko def kaman amana billahi wal yawmil axiri comme jullit bi nga xam ne moom dafa gëm yàlla gëm ni dekki dëgg la wa jahada fi sabilillahi da ngeen defee ni mën ngeen a am loolu te tuubu leen la yastawuna inda allahi du ñu yem fa yàlla de wallahu laa yahdi al qawma zalimin yàlla du gindi nit ñi nga xam ne dañoo tooñ seen bopp ci kéefër nee na dafa ko tontoo abbas ak keneen ku dul moom ñoom ñoo daan puukaree loolu booba tuubagul alladina amanu ñi nga xam ne dañoo gëm yàlla ak yonent wa haajaru wa jahadu fi sabilillahi ñu def ko bi amwalihim wa anfusihim ci seeni alal la ñu jihaadeeg seeni bakkan aadamu darajatan ñooñu ñoo gën a màgg garaat indallahi fa yàlla ñoo gën a màgg garaat ku dul ñoom wa ulaika humul faizuna ñooñu ñooy ji gañ li ñu bëggoon ñoo ko gañ fiwu alaxira ak addina yubashiruhum rabbuhum ñooñu seen borom da leen di bégale di leen xamal bi rahmatin minhu yërmande ju mu leen dencal fi moom te yàlla lu mu denc du réer du sànku wa ridwanin ak ngërëm lu mu leen gërëm wa jannatin ak i ajjana yooyu lahum ñeel na leen fiiha ñeel nañ am nañu foofa naimun ak xéewal muqimun gu sax faw xaalidina fiiha ñu di ca dëkkit abadan faw doonul kër goo xam ne day toxu ñoom it duñu dee ba ko fa inna allaha ndax yàlla daal indahu fa moom rek la ne ajrun azimun yool bu mag a mag yàlla ko am moo ko mën a joxe yàlla nanu ko joxe yaa ayuha alladina amanu laa tattaxidu abaakum bu leen def seeni bàyyi wa ixwaanakum ak seeni mbokk awliyaa ñu ngeen farewool méngoog ñoom déet in istahabu ndegam ñooñoo ngi sopp tànn al kufra kéefar alal imaan yi ci ngëm tànk baay beeg doom jeeg mbokk yeeg yëpp ak kéefar a leen gënal imaan ñu nekk éefar kon bu leen def awliya dëgg bu leen def ñu ngeen di méngool fekk ñu ngi dine kéefar la ngeen gënal ju jullit wa man yatawallahu minhum ku leen fare woo nag fa ulaika minkum ci yéen fa ulaika kon ñooñu fare woog yéefar yooyu muy baay muy doom muy leneen humu zalimuuna ñoo tooñ seen bopp kon bu leen mbugal dikkalee jóge ci seen wàllu boroom bu mu leen bett qul waxal ni in kaana abaaukum bu fekkee seen baay yi dañu nekk wa abnaaukum ak seen doom yi wa ixwaanukum ak seen mbokk yi wa azwaajukum ak seen jabar yi mbaa seen jëkkër yi ndéem jigéen ngeen wa ashiratukum ak seen famille yi wa amwaali nag ak ay yeneeni alal yoo xam ne iqtaraftumuha yéen a ko fag woon liggéey ko wa tijaaratu nag alali commerce yoo xam ne taxshawna kasaadaha da ngeen di ragal mu lamb su ngeen toxoo Makka dem Madina wa masaakinu tardawnaha ak ay kër yu ngeen kontaanoon xëy na ay étage la yu rafet yoo ni sama étage yi wax dëgg yàlla mënuma ko fee bàyyi di gàddaay bu fekkee yooyu nekk na ahabba ilaykum moom ngeen gën a bëgg min allahi wa rasulihi moo leen gënal yàlla ak yoneen wa jihaadin fi sabili moo leen gënal jihaad ci yoonu yàlla waaye fatarabbasoo xaaru leen ma xataa yati allahu bi amri ba yàlla andi mbiram ci yéen xuppe bu rëy ngoog danañu daw de ku ca am chance dana daw wacc alal yeeg doom yeeg jabar yeeg commerce baag étage yaag yi wallahu yàlla laa yahdi du gindi alqawma alfasiqina nit ñoo xam ne ay fasiq lañu dañoo génn ci topp yàlla nekk ci mooy laqad nasarakum allahu wala yéen jullit ñi yàlla dimbali na leen fii mawaatina ak ci ay place yi xare bu dul benn badar benn la ci xam naa moo ci gën a rëy nag kasiratin yu bare
ni ki Badar ak xare Qurayza ak Bani Nadir yëpp yàlla moo leen ca dimbali wa yawma Xunaynin na ngeen fàttaliku nag bisu Xunayn xur la wu nekk diggante Makka ak Taif taxu koo soree noonu booba jullit ñi am nañu leen boo xam ne mosuñoo am mbooloo mu ni bare nag boobu tag booba ñu nga wàgge Madina mbooloo mi bare na yawma Xunayn ngeen seet boobu bis is ajabatkum ba leen yéemee kasratukum seen bare ga mbooloo mi bare na ci ay njunni yoo xam ne mosuñoo am ndax fukki junneeg ñaar lañu dégg nga ngeen di wax nag naan lan nuxlabal yawma min qilla tey day moom kenn dunu note tuutaay tey bare nanu ngeen defe ni bare gi dana jëriñ nee na falam tuxni jëriñut aleykum ci yéen shay'an dara seen bare ga wa daaxat xatoon na aleykum ci leen al ardu suuf sa bi maa raxubat ànd ak yaatuwaayam la suuf si suuf xatoon xat fu ne daw ngeen jëm fa mën a jullit ñi lay waxal de mooy yàlla day far kenn waay jullit ñi lay nettali bi su Xunayn dañoo bare woon lool ba daal naw seen bopp ba daal jàpp ni kenn mënu leen a mën ndax seenu bare waaye yàlla nattoo leen ca njëlbéen ga yéefar ya dàq leen ñu daw xel yu metti gannaaw ga nag yàlla dimbali aat leen ñu tuub itam Abbas ku xumboon baat la yoneen teg ko di ba jullit ñi dawee yoneen te ngi taxaw ci baxlaam bu weex ba mu waroon ni Abbas wol jullit ñi ñu dellu si ku xumb baat la nag moom mu daal di yuuxu ca kaw ni ñëw leen Abu Sufyaan booba nag xam nga léegi fekkoon na ko tuub ndax lii gannaaw gi la Abu Sufyaan daal moo Abbas ñoo fa ma ngi jàpp ci laabu fasu yonent bi baxlaam bi Abbas ñoom ñaar ñoo fa taxaw nit ñëpp daw mu woo leen nag summa walaytum topp ngeen joxe gannaaw mudbiriina di wéy du mooy di dawal yéefar yi ànd ak seen bare ga lu mu leen jëriñ bisu kera waaye ca bis bi summa anzala allahu sakinata gannaaw ga yàlla moo wàcce ak dalalu xelam ala rasulihi ci yonentam wa alal muminin ak jullit yonent moom mustatiit moom nee na ñu daal di dellu si ci yonent ba Abbas wootee ci ndigalal yonent ñu daal di xeexit ba tey ba mujj ñu gañ wa anzala yàlla wàccee junoodan ay armée ay leni soldaari malaaka yoo xam ne lam tarawha munu leen a gis waaye yàlla moom gis na leen wa ajjaba alladina kafaru ci même bis bi yàlla mbugal ci yéefar yooyu nga xam ni dégg nga ñoom ngeen doon xeexal bil qatli wal asr wa dalika loolu jazaa'ul kaafirina mooy pay gi yàlla dencal yéefar yi suñu notoon jullit yi njëlbeen nit nañu xam ni jullit yi yàlla dana leen dimbali ñu notaat fileet ñu ngi ci sart bi leen yàlla tëralal ak yeneen amaa nag laaya ja moom ma ngi ñëpp la fi nekkal inna allaha la yugayiru ma bi qawmin xata yugayiru ma bi anfusihim loolu nag moom du fi jóg de kooku jullit ak yéefar a ko bokk yàlla du soppi xéewal gu mu defoon ci ay nit lu dul ñoo soppi ñoom la ñu nekke woon ci lu baax summa yatuubu allahu min baadi dalika gannaaw ga yàlla nangu na tuub ala man yashaau ci ku ko soob ci yéefari Xunayn ya gannaaw ga ku ko ci soob tuubloo na ko wallahu gafurun rahim yaa ayyuha alladina amanu innama al mushrikuuna wóor na ni yéefar yi la najasun sobe lañu ñu salte lañu seen baatina salte waxul seen laabu yaram ak seen laabi mbubb loolu ñoog jullite ci yow waaye dañoo salti seen baatin ndax aqaidul kufri yi ci biir pas-pasu kéefar bi ci seeni xol mooy seeni sobe kon falaa yaqrabu almasjid alxarama baada aamihim haada bu ñu jegeeti jàkkay màkk gannaaw seen atum ren dat bi jeex na atum ren ci mujj gannaaw ren bu yéefar yi jegeeti kaaba ga loolu nag ndaxte kàddu gi léegi ma ngi ci loxol yonent bi alayhi salaatu wassalaam wa in xiftum aylatan bu ngeen ci ragalee ak ñàkk ne yéefar yi day nga la nun gannaaw ren bu ñu dikkatul màkk ak alalu commerce ju daan andi ci di nga xam ne sunu commerce ci ñoom la daan doxe kon ñàkk dana mani bu ngeen ragalee ñàkk googu fa sawfa yuxnikumullahu min fadli yàlla dana leen woomal ci ngëneelam li amul gàpp inchaa bu ko soobee yéen kay topp leen ndigal rek dàq leen yéefar yi bu ñu jegeeti kaaba gi gannaaw ren inna allaha alimun hakim ku xam la ku xereñ la qaatilu alladina xeex leen ak gaañooñu nga xam ni laa yuminuuna billahi duñu gëm yàlla wala bil yawmi al axiri du jegeeni bis bu mujj te mooy alaxira bu ñu ko gëmoon gëm yonent bi ànd ak moom wala yuxarrimuuna duñu xaraamal maa xarama allahu wa rasuluhu la yàlla ak yeneen xaraamal ni ki sàngara wala yadiinuuna duñu diine woo diinal xaq diine dëgg jii di lislaam mooy aqida tawxid
xanaa dañuy jaamu lu dul yàlla min alladina mooy gaa ñi nga xam ni kat wutul kitaaba ahlu kitaab lañu yahud ak chrétien loolu na continuer xataa yu'tul jizyata ba ñu nangu leen a jox cotisation par at boobu ñu tuddee jizyatu mooy ne di ko xub galak ci wolof wala lu nu ko mën tudde ba ñu koy nangoo joxe ñoom ahlu kitaab nag ñoom rek ñooñu la ñuy laaj jizya ku dul ñoom duñu ko laaj jizya day tuub mbaa ñu def ak moom ci yenn mazahib yi mazhabu Malik nag nee nañu moom ahlu kitaab ak ku dul ahlu kitaab la ñuy yemale nag ci jizya bépp yéefar boo xam ne sañees na ko jàpp jaam nee na sañ nga koo teg jizya te bàyyi ko ci diineem loolu la ñu wax ni loolu moo di ra'yu Malik amma ahlu kitaab moo amul xilaaf ni danañu jàpp jële jizya ci ñoom ba ñuy joxe galak nangu koo joxe alal jooju ñuy joxe par at an yadin alal ji kat bu déggalte bul gis tuuti la 4 dinaar lu waay barale 4 pièces yi wurus yooyu lañu koy laaj par at waaye nag du tee rek la l'islam bëggoon am na ko ndax loolu nangu koo joxe googu ci koo xam ni kii dala doon wut a féete kaw loolu saxaar la xaw a torox tuuti lay doon te itam feeñal na izzag l'islam wegute la doon ci l'islam te it feeñal na rafet jikkoog l'islam ndax 4 pièces ci koo xam ne milliardaire la nga laaj ko rek 4 pièces ba atati te léppam ca la ci droit lay am ci réew mi comme jullit ñi loolu rafetu jikkoog l'islam passé wu ko su ko defee loolu woote la fi saa si en même temps de l'islam ma ngi wooteel foofu woote boo xam ne ku ñawul du ko xam yombal gi mu yombalal noon bi ak itam baax jikko yu rafet yi mu ko won ci jëflante te mënoon koo rey fi saa si mënoon koo teg ay junni loolu kat woote la boo xam ne moom la yéefar yi gisoon ba di tuubal ci seen bopp lu bare du ñu nekku leen woo ba tey su fekkoon ne jikko lislaam boobu ak siyaasam bu rafet boobu moom la ñu doon doxal ba tey kon yéefar nii ñu mel ak jullit dana am lu ci wàññiku de lu jamono bon xataa yotul jizyata an yadin ci noteel ay munqaadiina wahum te ñoom saaxiroona ñuy ñu torox wa qaalatil yahud wax nañu ci seen kéefar ni Uzayr ibnullah Uzayr waa ji nga xam ni ci bani Israil ba nga xamee ni Buxtu Nassar toj na réew ma rey nit ña jàpp téere tawraat sànk ko kenn xamatul fu mu ne lakk dëkk ba dégg nga Uzayr moo di genn nit koo xam ni kii mooy ki mu wax xisaam ci suratu baqara dégg nga moom la yàlla reyoon 100 aamin summa baasa téeméeri at dellu dekkal ko xisaama nga ci suratu baqara moom wattu woon na tawraat ci boppam kéemaan googu mu mokkal tawraat indi ko nag ci gannaaw boo xamee ni banu Israël ñàkkoon nañu ko kenn xamatul lu ca bopp Uzayr nag yàlla moom may na ko mu mokkal tawraat ci dënnam gannaawul ba ay wowu jeexee ba yooyu jeex moo leen dicté tawraat ñu bindaat ko ñu ni nag yee Uzayr doomu yàlla la jóge fa rek loolu doon seen kéefar ñu dugg ci shirk bon wa qaalati nasaara ñoom it nee ñu masiixu ibnullahi Isa doomu yàlla la ndax gisuñu góor gu ko jur amut te itam dana dekkal ku dee dana feeñ fag lakkama ak labros dana leen faj kon doomu yàlla la teguñu ko fenn de zalika qawluhum bi afwahihim loolu seeni waxe ci seen gémiñ loolu doy na fenloo nit diwa ko wax ci gémiñam rek yaani lam yasil ila qalbihi wala ila yaqinin wax bu ñu xamuloo gémiñ rek la nit di waxe kon bu ñu nee diw dafa ko wax ci gémiñam saboté nañ jooja wax de nde wax kay gémiñ rek koy yudaahuuna bu ngeen jàngee yudaahiuuna ba tey njàngin la benn la yudaahuuna dañuy niroon teeg qawla alladina kafaru min qablu waxu yéefar ya yéefaroon bu jëkk ci seen maam yu jëkk seen wax yi benn la qaatalahumullah maanaam yàlla rëbb na leen soleel na leen yërmande annaa yuufakoon nan la ñu leen walbatikoo bañ a gëm ànd ak dalilu ngëm ni mu feeñe te bare ayaat ittaxadu ahbaarahum dañoo def seen waroom xam-xam ya ñoom yahud
wa ruhbaanahum ak seen jaamukat ya nga xam ne ñooy ñu labbewuñu def nañu leen arbaaban ay boroom ay arbaab min dunillahi yu dul yàlla ahbaar moom la ñuy wax ulamaul yahud ruhbaan mooy ubbaadu nasaara ñoom ahlu kitaab yahud dañu daan def seeni boroomi xam-xam comme yàlla suñu leen digalee lu bon ñu nangu suñu leen teree lu baax ñu nangu chrétien it noonu la ñu daan def seen ubbaat yi seen labbe yi dégg nga ruhbaan yi moo de labbe yi ñoom ñu féete woo jaam yahud seen axbaar yi mooy borom xam-xam yi jam u xibrin mooy ay borom xam-xam yi ma nee na ñu def leen arbaaban min dunillahi ay borom yu ñu leen def yu dul yàlla ay borom yu ñuy jaam Adi ibnu Xaatim ci nasaara yi la bokkoon ba mu tuubee nag ba mu déggee loolu mu ne yaa rasulallahi mattaxadnaahum arbaaban ni ko defuñu leen woon ay arbaab mu ne ko maanaa du daawoon nañu leen sant lu xaraam ngeen di ko def te ñu daan leen tere loo xam ni lu dagan la ngeen di bàyyi mu ne waaw mu ne ko loolu zalika ittixaaduhum arbaaba loolu mooy def leen rab ndax ki nga xam ne bu la santee lu dul noona nga def bu la teree la doon baax la waroon bu la ko teree nga bàyyi nee na kooku ku ko def nit def nga ko buur bu ñuy jaamu te loolu rek moo tax ba mu ko nee defuñu leen daawuñu leen jaamu mu ne ko xanaa du dañ leen daan tere la war ngeen ba fi taxliili ma xarama wa taxrimi ma axalla allah mu ne ko kay mu ne ko zalika ittixaaduhum arbaab wal masih ibnu maryam it def nañ ko rabb bu ñuy jaam ba tey sunu borom la ko chrétien yi tudde wa ma umiru te santuñu leen ci tawraat ak linjiil ñaari téere yooyu nga xam ne bee mooy mu'tamadu yahud bee dee mu'tamadu nasaara kenn santaane wu ca illa li yacbudu ludul waroon ñaari téere yooyu te mooy yahud ak chrétien yi nañu jaamu ilahan waaxidan benn ilah bi nga xam ne moom la ñëpp war a jaamu ndax boobu laa ilaha illa hu kenn kuñ war jaamu ku dul moom amut subhaanahu jombale naa ko amma yushrikuuna mu passé li ñuy bokkaaleeg moom loolu ëpp na ko yàlla gën naa màgg di am ku mu bokkal dara ci nguuram yuriduuna an yutfiu nuurallahi bi afwaahihim dañoo bëgg a fay leeru yàlla gi nga xam ne mooy shari'am bi ak pro yu wér yu ko yàlla booleel muy tegtale dëggoon loolu mu ngi mel ni leerug yàlla la gi nga xam ne dañ ko bëgg a fay bi afwaahihim ci seeni gémmiñ maanaam wax ya ñuy wax ci di waxi weddi yañ koy weddee mu ngi mel ni dañoo bëgg a fay taal ci seeni gémmiñ wa aballaahu nee na illaa an yutimma nuura yàlla nag bañ na lu dul fokk leeram ji day mat diineen day taxaw walaw karihal kaafiruun doonte yéefar yi bañ nañu loolu naqari na leen duñ ci man dara fokk yàlla taxawal diineen loolu la waxoon ca bu jëkk te it def na ko huwa alladi arsala rasulahu yàlla mooy ki nga xam ne mooy yónni yonentam Muhammad alayhi salaatu wassalaam bil huda ak yoonu gindee wi di sharia bil islam wa diinil xaq te mooy diiney dëgg diiney tawxid bi dul moom du diiney dëgg yàlla moo ko yónnee yoneen li yuzhirahu ngir mu kaweel diine jooju ala diine ci diine yi mu fekkoon ci àddina kullihi yëppam jamiul adyaan kon ali jins la ala diine ci xeetu luy diine kullihi léppam diine lislaam féete ko kaw walaw kariha al mushrikuun doonte mushrikuuna yi di bokkaale ak yàlla loolu naqari na leen bëgguñu woon diine yonent bi jóg waa Makka mushriko arab bëgguñu ko woon waaye nee na lu teem mooy am yaa ayyuha alladina aamanu ngeen xam ne inna kathiran min al ahbaari wa ruhbaan lu bare ci boroom xam-xami yahud ak ubbaadu nasara mooy seen labbe yi lu bare ci ñoom la yakuluuna dañuy lekk dañuy jël amwaala naasi ay alali nit ñi bil baatili ci anamu caaxaan loo xam ne du doon dëgg yàlla ni ki ay di ko def ay ger ci atte ak yooyu
wa yasudduuna an sabilillahi te it dañuy wëlbati nit ñi ñu bañ a dugg ci diine yàlla ji du leen jàppandee walladina yaknisuuna ay gaay nag yi nga xam ne ñoom dañuy denc ndàmb azahaba wurus wal fiddata xaalis alal dañu koy denc dégg nga wala yunfiquunaha te duñu ko dépensé fi sabilillahi ci yoonu yàlla ndàmbi alal yooyu ba léegi nag alal yu mel noonu bu dul wurus ak xaalis it koo xam ne yaa ngi ko dàmb ba li ci yàlla waral doo ko def àqam ci asaka doo ko def doo ci def infaq fil xayr ba tey kooku laay ji jenn la rek li umumi lafzi laa bi xusuusi sabab kenn du ni wurus ak xaalis la waxta dencu ma ko kon xaalis bii may denc du fidda wala alal ji may kon it moog loolu benn la rek de ñay denc wurus ak xaalis yooyaa doon alal boobu ba tey alal ju mel nañu niki suñuy denc ci banque yi wala yunfiquunaha te duñu ko dépassé fi sabilillahi la cay àq yoon duñu ko génnee nde alal kenn waxul ni bu ko kenn denc nañ ko joxe ba mu jeex loolu waxuñu ko maa uxrija zakatuhu fa laysa bi kanz su doon ay milliards la waaye at mu ne nga génnee asakaat milliards yooyu dootu kanz mooy loo xam ne laa yu adda minhu xaquhu min zakati wal xayr fa bashirhum ñooñu na nga leen bégaloo waxu tahakkum la maanaam na nga leen xabaar waaye nag ci woon lu neex la ñu daan waxe tabshir xabaar bu ne kon dafa leen mokke dafa leen tahakkum fa bashirhum bi adabin alim na nga leen xamal mbugal mu metti mu leen di dikkal ëllëg alimin maanaam mu'limin mbugal muy mettital ka ñuy bugal kañ lay doon yawma yuxma alayha waxtu wa nga xamee ni danañu tàngal ko moom wurus woowu xaalis boobu danañu ko tàngal ci safara ba mu xonq coy ñu di ko ca tàngal ba mu xonq fa tukwaa biha jibaahuhum ñu di ko ñaase seeni jë wa junubuhum ak seeni wet wa zuhuruhum ak seeni gannaaw fu nekk ñu di ko ca ñaas gannaaw bu ñu ko tàngalee ci safara ba mu xonq di leen wax noonu hada ma kanastum li day mooy alal jëngeen dencoon li anfusikum alal jëngeen ndàmbaloon dencaloon ko seen bopp ma nga noonu fa zuuqu mos leen maa kuntum taknizun maanaa li ngeen doon denc ak tooñ ma ngoog mos leen ko te mooy ñàkk a joxe àq rek ba nga xam ni moom la denc gi indi sànq àqu alal te mooy la ca waroon ci asakaak yooyu kon nag payu loola mu ngi payu sànq googu mu ngi nii inna iddata shuhuri inda allahi nee na li mu weer yi fa yàlla yi nga xam ne moom la ñuy compter pour mu doon at ithna achara shahran fukki weer la ak ñaar inda allahi fa yàlla fi kitaabillahi ci téere yàlla lawxul maxfuuz danañu ko wax téere yàlla ba tey lawxul maxfuuz ndax xam-xamu boroom bi moo fa ne nee na foofa day at fukki weer ak yaar rek la fa de kon nag na si bi arab daan def kooku yëfi kéefar la woon dégg nga waaye nag li ko sababoon mooy arab dañu daan def shuhurul xurum dañu ko daan ormal daawuñu ko ñemee xeex léeg-léeg nag shuhurul xurum dikk fekk seen xeex jant ci ñoom ñu daal di leb weer ba xeex ko dégg nga faye ko weneen weer ca àll ba boo xam ne ci xalaal la woon beneen yoon it mën na dikk ñu amati ko ñu lebati di ko def di jañ weer yi ba mujj kenn xamatul ban weer moo doon benn ndax nasi'a mooy yéexe weer lépp ko faye ko morom ma daan ko def ba yàlla def ci xajjatul wadaa yàlla def tombe naag weeru ak tombe teeg weeru ak képp weer wu ne dikk placé ci place ba ko yàlla placé woon
te du doon wëndeelu ba dikk fi kat moom la xadis ba ni alaa inna zamana qad istadaara ka hayatihi yowma xalaqa alsamawati wal ard ni moom ñeenti weer la bu nekk dellu si na palaasam mu daal di xaraamal na si booba kat la weer wi del si ñu xam ne mi fii moo doon tabaski fee moo doon koor waaye jaxasoo woon na ba kenn ku ko bàyyi woon nañu meloon kenn du ko xam ndax fii zul qaada ma ngi nii weeru xaram la waaye arab dikk na fekk leen ci seen xeex jamp ci ñoom ñu daal di waaye nañ ko xeex rek te bu ñu jógee fee ko weer sàngam ca kanam di ko def noonu di ko def ba weer yi jaxasoo te loo xam ne tourné na ci seeni maam ak seeni baay ba kenn xamatul weer lii moo doon wan waaye nag yow mu xajjatil wadaa tombeeg weer wu ne placé na fa mu placé moo tax xadis ba ni ala inna zamana qad istadaara ka hayatihi yowma xalaqa allahu alsamawati wal ard daal di nag inna iddata shuhuri inda allahi ithna achara shahran fukki weer ak ñaar la yowma xalaqa alsamawati wal ard minha am na ci arbaatun yent xurumun yu di yoo xam ni ñoom la ñu xarmala xeexe moo di zu qicda ak zu xijja ak muharram ak rajab yooyu moo doon shuhurul xurum ci la ñu daan defe nag nasi'a dana ko wax ci kanam ni innama nasiyu ziyaadatun fi l kufr dalika diinul qayim loolu mooy diine ji jub weer yi nga def leen fukka yaar weeru koor nekk place am ak weneen loolu mooy diine ji jub falaa tazlimu bu leen tooñ fiihinna ci lashhurul xurum bu leen ca tooñ anfusakum seen bopp di ca def ay mooy yàlla fa innaha fiiha azam nee na weer yu tedd yooyu yàlla orma mooy ca moo gën a màgg bàkkaar dégg nga wa qiila fi l ashhuri kulliha falaa tazlimu fiihinna ci weer yooyu wala fi l ashhuri kulliha bu leen ca tooñ seen bopp wa qaatilu l mushrikina kaafatan na ngeen xeex ak yéefar yi dégg nga léegi ci weer yëpp kon nag léegi weer wu ñu naan dañ ca araama xeex te muy jihaad amatul fa qaatilu l mushrikina kaafatan ci weer yëpp kama yuqaatiluunakum kaafatan ni ñu xeex ak yéen ci weer yëpp ni ñu àndandoo xeex ak yéen kaafatan ci weer yëpp yéen it xeex leen ak ñoom waalamu xam leen ni anna allaha maa almuttaqin innama nasiyu nee na yéexe ak weer ba ci weneen noonu arab yi daan def ba weer yi jaxasoo ba kenn xamatul benn gën kooku ziyaadatun fil kufr ndollant la ci bakkaaru kéefar ba ñu amoon boobu beneen foot bu ca yokk la ziyaadatun fil kufr yadillu bihi alladina kafaru nee na ñoom dañ ci sànke wa fi qiraatin yudallu bihi alladina kafaru dañ ci sànkoo yuxilloonahu ñuy daganal weer wi nasiu bi ñu di ko daganal aaman am at wa yuxarrimoonahu ñu di ko xaraamal aaman am at weer wi bu tawee ju am soxla daganalal seen bopp di ko xeex bu tayee ñu daganal bu tayee ñu kii li ñu waati pour ñu bëgg a dëppoog iddata ma xarama allahu li mu la yàlla araamal ci weer te mooy yent yi ñoom jàpp ni buñ fexee ba am yent weer yi ñu araamal rek baax na amma waru ko yàlla joxoon nag toxal ko jox ko weneen ñu jàpp ni laa baas loolu wàññiwul dara loolu ñuy def na si uboobu nee na ñu di ko daganal ci wii tere ko ci bee at pour rek jàpp ni lii waati oo pour ñu dëppoo iddata ma xaramallahu li mu li yàlla araamal ci weer te muy yent rek booba la ca des du wàññeeti dara loolu lañ jàpp fa yuxilloo ba tax ñuy daganal ma xaramallahu la yàlla araamaloon ku ca xeex ñu daganal ko zuyyina lahum suu amalihim maanaam de seytaane moo leen rafetalal seen jëf yu bon bañu tara'awhu xasanan fa zannuhu xasanan ñu defe ni li ñu def rafet na zuyyina lahum almusayinu lahum moo di cheytaan
rafetalal nañu leen seen jëf yu bon ba ñu defee rafet na seytaane wallahu laa yahdi al qawma al kafirin yàlla du gindi aw nit ñi nga xam ni ay yéefar lañu yàlla du leen gindi ànd ak seen kéefar googu ñu nekk wa nazala lamma daa sallallahu alayhi wa sallam annaas ba yeneen woo nit ñi ila gazwi Tabuk te Tabuk doon fu sore réewu Tabuk ca fii bilaadi Rum mu sore lool ak Xijaas tàng baat nekk tàng bu metti bu bekkoor bu tàng yaa ayuha alladina amanu maa lakum lan moo leen ñeel ba ida qiila lakum bu ñu leen ne infiru àndandoo leen foñ dem leen fi sabilillahi ci jihaadi yàlla suñ leen ko sante woo leen jëme ci jihaad saaqaltum ngeen di diis lu di tayyel asluhu tasaaqaltum tasaaqala a jege ñu taaj saa taar lidd xaame nañu ko muy saaqala aywa su ko defee moo waral ñu aajo xam sag waslu issaaqaltum asluhu tasaaqaltum yéen di yéexantalu di diislu di tayyel de dem jihaad yéen di diislu ilal ardi jëm ci toog fi suuf bañ a dem araditum bil xayaati dunia min al axirati ndax kontaan ngeen jënde addina alaxira remplacé ko ba alaxira du ngeen fa am dara du ngeen fa texe fa ma mataau alxayaati dunia moo na njëriñi addina yi fiy xéewloo fi nekkul fi l axirati ci boo ko xoolee ci alaxira nekkut illa qalil lu dul lu tuut lay doon moo na addina day mataa am yëpp soo ko nattee ci xéewalu alaxira nga xam ne lu tuuti la kon ku ko weccee amuloo xel mbaa amoo tawfiq mbaa amoo ci dara illa tanfiroo su ngeen nanguwul dem génn ànd ak yonent bi dem ci jihaad yooyu yuazibkum yàlla bugal leen adaban aliman bugal mu metti wa yastabdil te mu remplacé qawman gayrakum mu remplacé leen ñeneen nit ñu bokkul ak yéen bokkuñu ak yéeni pas-pas su yeneen wootee ñu ànd ak moom wala tadruunahu te du ngeen ko wàññi dara moom yeneen mbaa nga ne yàlla te benn la du ngeen ko wàññi sey an dara seen ñàkk dem nga du ko wàññi dara du tee amrullah inna allaha baaligun amra du tee yàlla day dimbali diineem ba mu sotti kon nag seen ñàkk dem loraangi ga ci yéen la jëm te du tax mu wàññi yonent ak yàlla dara wallahu ala kulli shay'in qadir yàlla ku mën lépp la te kon dimbali diineem ji ak yonentam bi jàppandi na ko te it da koy def illa tansuruhu su ngeen ko dimbaliwul yonent bi faqad nasarahu llahu yàlla moom dimbali na ko kañ id axrajahu waxtu wa koy génnee alladina kafaru waxtu wa ñu koy génnee màkk xatal ko fa ba xajootu ko muy dem alja'uuhu ila alxuruj maanaam ñoo ko gétan ba tax mu gën mënatul bañ a génn loolu muy génnee gi booba yàllaa ko dimbali woon saaniyat nayni muy aji ñaareeli ñaari nit moog Abubakar rek ñoo nekkoon yàlla dimbali leen id huma fi l gaari ba ñu nekkee ca kàmb googu ñu doon wax gaaru sawr id huma fi l gaari dégg nga jabalu sawr kàmb gu ca nekk id yaqulu ba muy wax li saaxibihi ñeel àndaaleem ji di Abu Bakr dégg nga ba mu gisee gaa yi leen di topp nga xam ne bu teenee xool seen dëgguy tànk yi mu ngi janoon moom ci buntu kàmb gi te ñoom taxut ñu gis leen mu naan ko law nadara ahaduhum taxta qadamayhi la absarana fii mu tiit nag di ko déew xamal ko ni ko naan ko kat kenn ci ñoom bu sëggoon xool tànkam rek dana nu gis yeneen tontu ko ni ko laa taxzan inna allaha maana wa ma zannuka bisnayni allahu thaalisuhuma lan nga jortu ci ñaar ñi xam ni yàllaa leen ñetteel nga defee ni kenn dana mën a dal ci seen kaw abada
ba mu naan ko laa is yaqulu li saaxibihi laa taxsan bul jàq inna allaha maana yàlla ma ngi ànd ak ñun li saaxibihi nas la kon ni Abubakar saaxibu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ñu ne Abubakar rek mooy saxaabi yu boo xam ni ku ni woon du saxaabi daal di nekk kéefër ndax li musaadanatihi li nassi alquran id yaqulu li saaxibihi keneen ku dikk ni Abubakar du saaxibu yoon kon loolu lu mu doon kéefër lay doon weddi waxi alquran keneen ku dul moom xata al asharatu alkiram ku ca waxoon keneen koo ne du saxaabi paasewul li nit ñi dañu xam ni aw fen la wax rek te ku war a tuub ndax li mu wax fen la waaye du tax ñu adressé ku kéefar ci loolu de ku ñu woon Omar du saxaabi du tax ñu ne ci sariya l'islam kooku kéefar la waaye nag dañu xam ne aw fen la wax war na ko tuub Abubakar nag ku ne du saxaabi faqad baa bi kufrin li musaadanatihi li nassi alquran kooku dafa fenqonte dafa weddi li yàlla wax id yaqulu li saaxibihi nee na yàlla dimbali woon na ko booba de fa anzala allahu yàlla wàccee sakinatahu ak dalam alayhi ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam tiitut rëf-rëfiwut dégg nga ba tey itam am na ju delloo sakina bi ci Abubakar waaw ñoom ñëpp la wa ayyadahu mu dooleel yonent bi dooleel ko bi junuudin ci ay arme ay mboolooy malaaka yoo xam ne lam tarawha mënu leen a gis yàlla moo leen xam ni wàccee na leen foofa dégg nga naka noonu ci yeneen place xeexam mu dooleel ko niki ci Badr wa ayyadahu bi junuudin lam tarawha moo dimbalee yonent bi dëgërale ko ay junuud jam u jundin maanaam mbooloom armab malaaka mbooloom ay malaaka yoo xam ni ñoo ko doon garde ci kàmm googu ak ci place xeex yi niki ci Badar wa jaala mu def kalimata alladina kafaru baatu ñi nga xam ne ñooy di kéefër seen wooteb kéefër mu def seen daawa boobu as sufla muy bëggan a suufe diine yàlla féete ko wa kalimatullahi baatu yàlla wooteb yàlla kalimatu shahaadatayn bi nga xam ne mooy adresse l'islam mu yàlla def ko al ulya mooy bëggan kaw ba féete kaw moo di al zahiri wal gaaliba al zahiratu al gaaliba mooy féete kaw kàddu kéefër maanaam kon l'islam ëpp doole kéefër jamono jooju wallahu yàlla azizun ku wegu la ku ëpp doole ñëpp la ci nguuram xakimun ku xarañ la ci la muy def njuumte du ca ànd mukk infiro na ngeen buur jëm ca xeex ba jóg leen dem ca guerre ba moo xam xifaafan mbir ngeen di way woyof sawar wa siqaalan wala ngeen di way diis maanaa way tayeel moo xam itam am nañu ko firee moo xam da ngeen doon am seen doole ba woyof wala da ngeen a faiblesse néew doole ba diis wala ba tey am nañu ko firee mooy da ngeen di way woyof ngir seen koom wala da ngeen a way diis ngir seen ñàkk nee na wa hiya mansuuxatu bi ayati laysa ala du'afaa'i wala ala al marda nangam ak dang dégg nga kon jooju laaya nekkut muhkam mansuux la ndax moo xam bu ñu ko firee woyof ngeen bu ñu ko doon firee sawar ngeen mbaa tayyal ngeen kooku ci boobu maanaa ba ñu ni wala waaye su fekkee ngeen ko firee moo xam ba ngeen amee doole ba ngeen ko ñàkk ba ngeen amee alal ba ngeen ñu ni kon nag su boobaa laaya ji ni kat ñu néew ñu doole bokkuñu ci mën na ji amuñ ci bakkaar ak yooyu laysa alal ama wala alal aaraj yooyu kon bon ñu xam ne kon ci anam googu kooku bu muhkam mansuux la ndaxte ki mënul moom teggil nañu ko infiru xifaafan wa siqaalan moo xam da ngeen sawar wala da ngeen tayal wa jaahidu jihaad leen bi amwaalikum ak seeni alal des cay jihaad mooy soo ko infaaqee fi sabilillah wa anfusikum ak seeni bakkan moo xam lu ngeen ca mën daj moo xam bakkan baa ciy des wala da cay gaañoo zaalikum seen loolu moo wax jihaad ak sa alal ak sa bakkan
ba nga sawaree ba nga tayeele yépp xayrun lakum moo gën ñeel leen la ca des te moo gën bañ koo defi ci àddina ak ci alaxira ndax bañ ngee def ci àddina dana indi xalabatul kuffaari alal muslimin te loolu wa kafa bi walika musibata éefar yu ëpp jullit ñi doole bëgg leen jële ci seen diine di leen noggatu kooku moo gën rek naka noonoot musiba alaxira bañ a dem ci jihaad ja dana yóbbu nit safara in kuntum taalamuuna bu ngeen xamee ni moo gën kon bu leen diis lu dem leen gaaw nee na munaafiqiin ñi nga xam ne dañoo desoon bañ a dem ci jihaad ja yàlla wax na ci ñoom ni law kaana su nekkoon lii safar bii nga leen di wooxe jëmi ci su nekkoon aradan ay bagage yi àddina njëriñi àddina qariban lu tegee jot yomba jot bala ñoo sonn gañ ko wa safaran wala mu doon woyaasu tukki qaasidan wu digg doomu soreewul ni Tabuk kon la tabaxuka ñu toppoon la walakin waaye li tax ba'udat dafa sore alayhim ci ñoom ashuqatu distance bu nekk diggante Xijaas ak Tabuk dafa sore diggante Medina Munawwara ak Tabuk ci bilaadi Ruum kooku dafa sore moo tax ñu tayal des wa sa yaxlifuuna moo ne danañu giñ nag billaahi ci yàlla boo delloo ci ñoom lii ci mujisaati alquran la ndax alquran wax na ko yoneen bi mu daata dikki te bu dikkeet la mu waxoon moo am kon di ko alquran ji wax fekk amagul wa sa yaxlifuuna danañu giñ soo delloo naan law istataana suñu mënoon a génn dem la xaraj naa kon nu génn maakum ànd ak yéen te dañuy fen yàlla ni yuhlikoona anfusahum dañuy alag seen bopp ci ngiñu fen yooyu rek wallahu yaalamu innahum la kaadiboon yàlla xam na ni ñoom dañuy fen ci loolu ñuy wax yoneen naan ko suñu mënoon ànd ak yow bu ñu mëneet defuñu duñu ko def wallahu ank yàlla baal na la moo ne li ko yàllay baal tuddagu ko yonent bi alayhi salaatu wassalaam munaafiq yi dafa am ñoo xam ni dañoo nekk ci seen naafeq rek layiwuñu dara ruusaanu am ñoo xam ni dañu daata ruusaanu dañoo dikk lay caaxaan yoo xam ni dara dëggu ca waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam yàlla bindee woon na ko day axdu bi zawahiri naas dana jàpp ci zahir si ko nit jox dégg nga mën na sax xëy na kooku ay tànk kooku la mu wax amut waaye moom mu ni ko waaw baax na am gaa yu sàkku aw lay mu ni leen ni dañoo bëgg nga jéggal nu ndax dañoo néew doole dañoo def te man am naa lay daal mu jéggal leen gannaaw gi nag yàlla au lieu mu yedd ko directement benn yoon loolu dana jàgg ci moom waaye mu dawal ni ko jéggal naa la waaye da nga waroon def nangam ak nangam loolu fa la lutfu ci yàlla yem su fekkoon ni tey wax ak surgaam mbaab jaamam ni ko diw de waaye baal naa la waaye xam nga ni juum nga ci nangam ji nga def dañuy dal di yëg ni ak laabiira ngoog ci kilifa googu ak lutfa ngoog ak nooya ngoog la tax mu dawal naan ko baal naa la door koo yedd su tëboon tëb ni ko yedd naa la dana tiit ba xaw a dee loolu nag moo am ci laay ji yàlla di wax ak yonent bi su jógoon jóg ni ko lima azin te lu tax nga di leen jox ndigal dana garaaw dana tiis mu ni ko afallahu anka yàlla jéggal na la lima azin te lu tax ngay jox ndigal lahum ñeel leen ci ñu toog mu dawal njéggal gi door a indi yaraange ji afallahu anka yàlla jéggal na la waaw lima azinta lahum lu tax nga di leen jox ndigal warloo ko woon def téewoon nga leen a bàyyi xataa yatabayyana laka ba wóor la alladina sadaqu ñi dëggu ci am nañu ngànt wa taalama ba nga xam alkaasibina ñafen waruloo leen woon jox ndigal da nga leen waroon a bàyyi ba xam ñi dëggoog ñi dëgguwul rek laa yastaadinu ko du la laaj digalal toog alladina ñi nga xam ne yuminuuna billahi wal yawmil aaxir dañu gëm yàlla gëm ni alaxira luy dikk la ñooñu doo wax nan jiyaa di mukk ñu ne la dañoo bëggoon nga may nu ndigal ñu toog ñoom kay ñu ngay gaaw ci wut yoolu yàlla ñooñu duñu la laaj digal an yujaahidu pour ñu toog wala ñuy jihaad bi amwaalihim wa anfusihim ak seeni alal ak seeni bakkan ñooñu pour jihaade ko duñu la ci laaj ndigal bëgg a toog mukk wallahu alimun bil muttaqin yàlla moo xam ñi am taqwa te mooy ñooñu le
innama yastadinuka du la laaj ndigal lu dul alladina laa yuminuuna billahi wal yawmil axir ñi nga xam ne gëmuñu yàlla gëmuñu bis bu mujj ba ay munaafiq lañu wartaabat sikki sàkka na ci diine qulubuhum seeni xol sikki sàkka na est ce que diine ji juy sax laag juy mat laag est ce que diine dëgg laag du dëgg munaafiq lañ fahum ñoom yataraddaduuna dañuy gëlëm di tañaxu fii raybihim ci seen sikki sàkka googu walaw araadul xuruja suñu bëggoon a génn dëgg-dëgg la aadoo kon ñu préparé woon lexoo ñeel ko xuddatan ak waajtaay waaye jekki ba mu dem mu naan man damaa jekkul damaa def nangam su fekkoon dëgg la fi ñoom kero ba ñu déggee ni danañu dem tabu kero la ñuy waaj ba jekk ni ki jullit ñu daar ñi gëm def walakin waaye lu tax yàlla moo jublu loolu ci iraadaam kariha allahum bi'aasahum yàlla moo bañ seenu génn ànd ak yow ndax dana la wax sax li tax fa sabbatahum moo tax mu tàyyeel loo leen wa qiila ba ñu wax ci seen diggante ni gaa ñi uq'udu maal waaye nan leen toog ànd ak ñiy toog nee naa toujours arab bu ñu dee waxe labar joo xam ne ca la ñu bokk boo ko déggee da ngay defee ni keneen rek la ñuy digal bokkuñu ca su fekkoon dañu génn ànd ak yéen ci tukki boobu ma zaadukum duñu leen yokk illa xabaalan lu dul ak yàq ci seeni wax ku bëggoon a sawar ñu di ko jéem a tàyyaloog yooyu li taxdiilil muminin ngir bëgg fàddiku jullit ñi di leen yàqal seen yoon kon it yàq googu rek lañu lay def wala awdaau xilaalakum te kon ñu gaaw ci seen digganteeg yàq rambaajeeg yooyu loolu tax kon tayyelloo gi leen yàlla tayyelloo ba ñu toog sax moo gën ci yéen yabxoonakumul fitna te ñu di leen wutal ay fitna bëgg a dugal noonu diggante jullit ñi ak yoon te it day fekk wa fiikum am ci yéen sammaauuna lahum ñoo xam ni déglukat la ñu ñelloo lu ñu leen wax ñu gëm ko dégg nga dafa cee am ci yéen te kon saay-saay yooyu bu amee ci yéen jullit ñoo xam lu ñoo wax ñoom ñu defe dëgg la kon danañu leen mën yàqal yàlla faf leen toogloo wallahu alimun bi zalimina yàlla ku xam la tooñkat yi te mooy ñooñu moo tax mu faf leen toogloo ñu bañ a dem laqad ibtaxawul fitnata min qabl sàkku woloon nañu leen fitna ju ñu dugal ci seen jëkk ca bu jëkk ba ngay door a dikk Madina jéemoon nañoo dugal fitna diggante jullit ñi ba tàyyi wa qallabu laka al umuura wal baltil nañu la mbir yi boot bu ne xalaat nañu ko nu ñu lay yàqale dégg nga ajaalul fikra fi kaydik wandeel nañu seeni xalaat ci boor bu ne mooy wa qallabu laka al umuur taqlibul umuuri bi maana seet noo koy doxale pexe mu ne nga jóg taxawal làmb ba xam mel ni ki ku jàpp aw yaram di ko wëlbati di ko qallabu laka al umuur maanaa la taqlibam mooy xalaat bu ne nga indi ko ca seet bu la taneen comme ni ngay taqlibi jëm di wëlbati fii wëlbati wa qallabu laka al umuura xata jaa al xaqu ba dëggu yàlla gi agsi mooy dimbali la sa diine taxaw wa zahara te daal di feeñ maanaam daal di not amrullahi mbiru yàlla diine yàlla waxum te ñoom kaarihoona ñuy bañ lañu taxawu diine ak notam déedéet ñu ko ciblé ñu ti teewul yàlla def na ko nag wa minhum am na ci ñoom it man yaquulu kuy wax naan izan lii na nga ma may ndigal ma toog wala taftin nii bu ma fitna te mooy juddub nu qays kenn ci munaafiq yi nee na yonente dafa ko ni hal laka fi jilaadi banil asfar ndax kay est-ce que yow xeexeeg banil asfar te mooy Róom la ñuy wax banil asfar na nga ci def aywa fa qaala inni mughramun binnisaai wa axsha in raaytu nisaa banil asfar alla asbira anhunna fa aftatina nee na mu ni ko man dama doon ku xër ci wàllu jigéen ñi dama jàq daal jigéen yi Róom yooyu bu ma leen gisee du ma leen mën muñ te kon nattu dama cay dal lay naafiq moom la ni am na ci ñu naan idan li may ma ndigal wala taftin nii bu ma tabal ci fitna jooju mu junj ala ay fil fitnati saqatu ci fa fitna la ñu dugg nag te maanaam seen des googu ñu des andil na leen fitna ju yees jooju dégg nga wa inna jahannama wóor na ni jahannam la muxiitatun kuy peeg la bil kaafirina ci yéefar yooyu laa maxiisa lahum anha
boobu fitna nag moo raw fitna bi mu doon fen di wax ni moo ko tee jihaadi te loola du dëgg innama huwa kalaamu munafiq in tusibka xasanatun bu fekkee ne aw yu dikkal na la te mooy gañ ci xare yi gañ ci alali ganima te suhum nga di mu naqari leen ñu dal la koy añaane wa in tusibka bu la daree musibatu benn musiba ni ki tar bu la dal ci xare doonte dañoo gañe sa lël te yaqulu ñu daal di wax ni ñun de qad axadna amrana ñun danoo fogar woon danoo jàppoon sunu mbir bil xasmi xiina taxallaf naa moo tax ñun ñu fexe ba bañ a dem ñun fogaru woon nañu mbir mi xamoon nañu ni lii mooy dikk ñun jàppoon nañu sunu mbir fogaru woon nañu min qablu ca bu jëkk maanaa la jëkk musiba bi xewat loolu la ñuy daal di wax wa yatawallaw ñu dëdd waxum te ñoom farixuuna ñuy kontaan ci la dal bu fekkee dara dalaa daal yaag say saxaab qul waxal ni leen lan yusibanaa moom de dunu daal mukk illaa ma kataba allahu lana lu dul loo xam ne yàlla moonu ko dogalal mu dog te nun lu yàlla dogal neex nanu huwa mawlaana yàlla mooy ki nuy dimbali tey ak ëllëg mutawalli umurina wa ala allahi ci yàlla dong fal yatawakkal na ca sukkandiku almuminuuna ñi ko gëm qul waxal ni leen hal tarabbasuuna bina yéen de nekku leen dinu xaarul illa ixda alxusnayayni lu dul kenn ci yaari mujj yu rafet mujj yi nga xam ne gu ci ne xaqibatu xusnaa la mooy an nasru an shahaada nee na benn bi mooy ngañaay nu gañ ci xare loolu xusnaa la wala ñu rey nu am shahaada fi sabilillahi loolu beneen xusnaa la kon yéen kenn ci ñaari xusna yey ni doom ngeen ñuy xaarul wa naxnu nun lu ñuy xaaru ci yéen nun natarabbasu bikum noo ngi xaaru ci yéen an yusibakum allahu bi azabin min indi yàlla dana leen teg mbugal mu jóge fi moom bi qaariatin min alsama aw bi aydina mbaa mu jaaree ko ci sunuy loxo dégg nga mu jox nu ndigalal xeex ak yéen mu xeex ak yéen bugal leen kon fa tarabbasoo xaaru leen yéen it li ngeen yaakaar ni mooy sunu mucc na ngeen nu ko xaarul innaa nu nitam mutarabbisoo na ñuy xaaru lañu maakum ànd ak yéen na ku ne xaarul la ëllëgi morood ma seet qul anfiqu tawan aw karhan lan yutaqabbala minkum innakum kuntum qawman fasiqin qul waxal ñeel munaafiq yooyu ñu leen anfiqu soo boo ngeen dépassé seen alal ci xeetu topp yàlla taw an ci seen coobare aw karhan wala ci sañul bañ forcé lu mu ci mën doon lañ yutaqabbala minkum kenn du leen nangul seen dépassé yooyu ngeen dépassé innakum ndaxte wóor nañu yéen illa bi mooy loolu kuntum da ngeen doon qawman fasiqina ay nit ñoo xam ne ñu génn topp la ngir seen nifaaq googule wa ma manaahum terewu leen an tuqbala minhum nafaqaatuhum terewul ñuy nangu ci ñoom seen dépasse ni ñu koy nangulee ahlu ixlaasil islam ñi nga xam ne ñoom limaan ñi nga xam ne seen iman dañ ko sellal ñi munaafiqi dara teewul ñu nangul leen ni ñu nangule ñee illa annahum lu dul ni ñoom kafaru billahi wa rasuli dañoo weddi yàlla ak yonentam dëggalug zahir gi kooku nifaaq moo ko waral ragal a dee rek waaye ñoom dañoo weddi yàlla ak yonent ci seen biir xol feeñal ngëm ci seen bitti lamiñ ak seen zahir jëf wala yaatuuna salaata duñu dikkal julli bañ koy dikkal illaa wahum lu dul ñoom kusaalaa ñu di way tayya ndax innaha la kabiratun illa ala alxaashiin fa kayfa nag ala almunafiqin julli alquran nee na diis na ci ñëpp lu dul ñi am xudoo ragal yàlla nooy toroxlu nde kii ragal yàlla am yeggul foofu même buy julli day diis ci moom fa kayfa ala almunafiqin naka moom ñi nga xam ne gëmuñu yàlla ci seen biir xol maanaam jullit su fekkee diis na gann ci ki nga xam ne jullit la waaye nag dafa yeggul ci xushoo kon ki dul jullit munaafiq la kéefar la nëbb naka moom la ni wala ya'tuuna salaata illa wa hum kusaala wala yunfiquuna duñu dépassé alalit illa wa hum kaarihuuna lu dul ma ngi leen naqari
bëgg a bañ a feeñ a tax ñuy laaj ay sarax mbaa ñuy laaj ay dépense ci xarak dara ñu di ca def seen alal fala tu'jib ko kon bu la yéem mukk amwaaluhum seeni alal yu bari wala awlaaduhum du jógeeni seeni doom dégg nga loolu nga xam ni moom la nit di gën a xool almaalu wal banuun zinatul xayaati dunia taaru addina bu ci gën a feeñ mooy ay alal ak doom nit ku yàlla jox doom yu doy yu baax alal yu bare kooka nee na am na zinatul xayaat dunia yal na ko yàlla musal ci ujbu ak faxr ak kufr nga waaye nag loolu day moo tax mu ni kon seeni alal ak seeni doom bu mu lay yéem bu ko sax xool shay'un xaqirun istidraaj la bu leen yàlla jeye innama yuridullahu yàlla bëggul ci loolu ludul namu ca ludul jox gi mu leen jox xéewal yooyu ludul li yuazibahum da leen na nar a bugal bihaa ci xéewal yooyu ndax da leen di taxa nuur ci seenu kéefar ngir bew da leen ciy bugal fil xayaati dunya ci dund àddina bile ci lañ cay daj ci dajale alal ji coonoy njaboot gi loolu xeetu mbugal la wa tazhaqati génn anfusuhum seeni ruu ba ñuy dee waxum te ñoom kaafiroona ñu nekk ci ñu di ay yéefar loolu kon alal jooju jëriñu leen dara istidraaj wa yaxlifuuna billahi dañuy giñ ci yàlla ni innahum la minkum ñu ngi bokk ci yéen ñu gëm lañu ni ngeen gëme loolu la ñuy giñ waaye ak ngëm su aajoo boroom di ko giñ di ko saxal mu wér naa jullit piir du aajo muy giñ naan gëm naa yàlla ak yonent day def jëfi ngëm waxi ngëm melow ngëm ñu am yaqini jullit la waaye jekki ba aajo di gëm naan billahi gëm naa yàlla ak yonent noonu la munaafiq ya daan def wa yaxlifuuna billahi dañuy giñ ci yàlla ni innahum la minkum wóor na ni ñoom ñu ngi ci yéen lañu bokk ñu gëm lañu li ngeen gëm yàlla ni moo na wa maa hum minkum ñoom bokkuñu ci yéen kay bokk ci yéen du mel na ñooñu maa hum déet ñoom minkum ñu bokk ci yéen walakinahum waaye ñoom daal qawmun aw nit la ñu yafraqoona ñoo xam ne dañoo ragal dégg nga ragal nañoo seen kéefar feeñ moo tax ñu ram-ramal noonu bay géej naan gëm na law yajidoona bu ñu amoon malja an ab làqukaay fu ñu mën a làqu ji kon nga gis lu wuuteeg li nga gis ci ñoom aw maxaaraatin wala ay kàmb ay kani biir suuf yu ñu mën a làqu dugg ci aw muddaxalan wala benn duggukaay bu ñu mënoon a dugg kon la wallaw ilayhi ñu dëdd jëm ci waxum te ñoom yajmaxuuna ñu di way gaaw way mam dañ cay dugg goo xam ne du ànd ak teyloo ñeeblu dégg nga bu ñu amoon fu ñu mën a jaar baraw waaye nag ndaxte tiit nañu ragal nañoo feeñ te waaye nag amuñu fu ñu làqu wa minhum am na ci ñoom mu njël bi su ko ku lay jéem a ayibal di la gotti fi sadaqaati ci ba ngay séddale sarax yi alal yi soo ko dee séddale am nañu ci ñu la ciy jéem a gañ ci daan haadihi qismatun ma urida biha wajhullah ak séddale yi nangoo joo xam ne lii ku ne xam nañu ki koy def ko ngir yàlla dafa ko gënale ci bànneexam seetal loolu la munaafiq yi daan gañ ca yoneen bu gisee yoneen ñi nga xam ne dafa daan jox nit ñi ni ko xikma gise mën na am kii doon ku gën a loru ñu jox ko lu ëpp mën na am kii di kilifa goo xam ne aajo na teral ñu jox ko lu bari su ko defee ñu ni xismatun ma urida biha wajhullah yàlla nettali ko wa minhum man yalmizuka fi sadaqat am na ci ñoom koo xam ne dana lay jéem a ganc boo dee séddale sarax fa in uto minha te ñoom kat bu ñu leen ca joxee lu sedd seen xol radoo ñu daal di kontaan wa in lam yu'taw minha bu ñu leen ca joxul bis ida hum noona doo wóoloolu ñoom yasxatuuna ña ngay mer ña ngay ñàkk kontaan walaw annahum raddu su fekkoon ni ñoom dañoo kontaanuun dañoo doyloo woon ma aataahumullah wa rasuluhu la leen yàlla ak yonentam jox yàlla ak yonentam la wax nday joxe yonent joxe bi yàlla la li annahu la yatasarrafu bi gayri alwaxyi nabiyun bi gayri alwaxyi la yatasarrafu
laa yantiqu an ilhawa wala yatasarrafu bilhawa wa innama yatasarrafu bi waxyin min allah dégg nga kon suñu kontaanoon ci lu leen yàlla ak yeneen jox wa qaaloo ñu ne xasbuna allahu yàlla doy nanu sa yu'tiina allahu wa rasul min fadlihi wa rasulu suñu ñàkk amu tey gi amul solo sa yu'tiina allahu dananu mas a jox yàlla dananu mas a jox wa rasuluhu ak yonentam dananu mas a jox min fadlihi tey bu nu ci amul du tee daananu am te ëllëgit dananu am waay loolu moo di muqtadal iman su fekkoon loolu la munaafiq yi wax walaw annahum radu su fekkoon ni dañoo kontaanoon ci ma aataahum allahu wa rasuluhu wa qaalu te ñu waxit wax ju rafet bañ a naan bii séddale jubluwuñ ci anam yàlla xanaa ñu wax badale loolu ni xasbuna allahu sa yu'tina allahu wa rasuluhu min fadli loolu moo gënoon ci ñoom law faalu dalika la kaana xayran ñu ni innaa nun raaxiboona ñuy xeemem lañu ila allahi jëm ci yàlla suñu waxoon loolu moo doon gën ci ñoom de dégg nga innama sadaqaatu ndax sarax yi moom nekkul lu dul ñi koy yàlloo te mooy ñi yàlla tudd lil fuqaraa yi ñi ñàkk amuñu dara amuñu lu ñu dunde wal masaakin ak miskin yi amuñu lu leen doy su ko defee nag fuqaraaw ak masaakin benn lañu ci atteb sharia bi waaye ku ci gën a tar ñàkk nag am nañu ni fuqaraaw a gën a tar am nañu miskin a gën a tar li annahu sakana an il xarakaati al maaliya wal aamilina alayha ak ñi cay liggéey am nañ ca aq ci wàllu la ñu leen di faye su fekkee ni ñoom ñàkkuñu duñu ay musaafir duñu ay dara waaye rek ñu ngi ciy liggéey kon comme mooy seen service liggéey war nañu leen ca fay loolu anamu lekk la amma bu fekkee dañ ca boole woon faqru am nañ ci cëru faqru cëru amal ala xasabil sifaat boroom ñaari sifa dana jëlee ñaari anam nit ki faqir la am na àq ci alal ji faqir la nag te da ciy liggéey nañ ko ci fay loolu lekk la nañu ko ci jox cëru faqru looloot lekk yaaxudu alfaqiru bi wasfayhi wal muallafati qulubuhum ak ñi nga xam ne dañuy jéem a miinal seen xol diine bëgg seen xol dal bu baax ci diine ñu doon nag benn ay yéefar yoo xam ne xam nañu ci ñoom ku leen doon mosal alal léegi ñu tuub ca bu jëkk dañu ko daan def wala ñiy door a tuub ñi nga xam ne dañu leen a bëgg dalal seen xol bu baax ci seen diine ju bees ji ñu di leen ca jox loolu moom baaxin la ba léegi amma lu jëkk li nag ne am nañu ni mansuuxun la bi izzati l islam ñu tuubagul ñu di leen ci jox di leen taalif mais loolu ba lislaam bareegulum mbooloo bi mu demee ba boole mbooloo ak izzaam matale fépp boobu nee ñu am nañu ni boobu moom bàyyi nañu ko léegi am nañu ni kenn dootu jël alal di ko neexale yéefar pour mu tuub waaye kii door a tuub ba tey nag manees na koo dimbali ndax xolam gën a daal wa fi riqaabi ak ci ay baat yu mën nañ ci jot ay jaam suñu gisee jaam boo xam ne boroom nangu na ko jaay dagan na nit jël asaka jënde ko dégg nga loolu joxe asaka la jënde ko baat boobu su ko defee mu nekk gor aywa su ko defee wala jullit ñëpp ci yam nag du jógee ni boroom asaka ji moo naan sama mawlaa la maa ko goreel déedéet ne ne ba goreel ko ci coobareem lii jëndewu ko alalu lislaam la ko jënde asaka ji moomu ko dafa waroon a dugg ci fi ko lislaam dugal waaw bokk na ci fi mu ko dugal nag ñu mën ca jënd baat mu gore loolu soo ko defee joxe nga asaka waaye du tax nga moom wala wal gaarimin ak faykati bor yi jullit ñoo xam ne dañoo yor bor yu ñu mënu la fay kooku mën nañu leen a fayal bor yooyu ci asaka waaye nag na fekk dafa amul lu mu ko faye ci alal de waxuñu xaarim boo xam ne mu ngeeg alalam attanu ko caa def kenn du ko fayal déedéet day fekk la mu yor mën na ko ca def dafa matul ñu mottali ko ci asaka
wala amul dara lu mu ca def ñu fayal ko ko wa fi sabilillahi ak ci sabilillahi yoon yàlla nee ñu moo di jihaad fi sabilillahi am na ñeneen ñoo xam ne asaka danañu ko def ci yeneen yu ñu tuddee sabilillahi lu dul jihaad nettali wa mu ci loo xam ne xadis ba xaw ma wér naam wérul muy waxu Aïcha su fekkoon yor naa alal ju may saraxe faqir nekk ca penku taalibul ilmi ne ca sow kon taalibul ilmi balaa koy joxe loolu am na ci axbaar yu ko digg ndax xadis bu wér la wala déet xam waaye daal dalil la ni bon fi sabilillahi am nañu ko taawile lu dul jihaad dong loolu laa ci jublu ci xabaar boobu am nañu ko taawil ni yemul ci jihaad dong bëgg caa dugal yeneen fi sabilil maaruf dégg nga waaye daal daanañu ko firee ni mooy jihaad wa ala dalika iqtasara al mufassir nee na fi sabilillahi mooy jihaad wabni sabil ak doxandéem gu nekk ci takk ci yoon ngir ñàkk yóbbal ak paas kooku la ñuy wax ibnu sabil al munqatiu fi safarihi inqitaan maaliyan ñàkk alal moo ko taxawloo kooku mën nañu ko jox lu ñu jàlle loolu faridatan min allah dogal bu jóge fi yàlla la jógewul ci boroom alal ji bu ñu ca bañ defu ko yàlla moo ko farataal sañu ko bañ nañu mel na ku ñu jógal julli ji kon booy julli amoo ndam loo ca dam wallahu alimun hakim yàlla ku xam la mbindeefam ku xerañ ci li mu leen di sant la du santaane dara ëllëg ñu fekk njuumte feeñ ci hakim